Yarofi, Magéfi aussi. Nek un adepte aussi du football, en l'occurrence le sport encore. Nek ci milieu bi min ko bu baax. Synthétique bi kan moko fi def? Waaw, synthétique bi ku ñuy wax monsieur Dembaka bu EDK OL mom moko fi def. Ñewum nak ci Malika, nek la nam tane wa Malika yépp ñu koy saluer. Parce que dafa ñew ci moment baam tane ñun ñu ko doon xaar. Ndax yag nañ ko joy. Yag joy bobu moy man man na la ci wax lu bari moy fi Malika dafa bari won ay talent depuis bo xolé avant ñun ñuy judd ay 1970 ba ni Dembaka ñëwé des talents perdus rek lañ am ci espace bi ñëw digënté daw jéek ak daw ak ren gis nañ boy yu bari exploser nañ dans le domaine du sport en l'occurrence le football ndax bo xolé ñu melni Baye Omar Niass fi leen feulé mais gis nga dem nañ ba équipe nationale mais féké wuñ lolu ñu ngi féké won latérite bi mais bi Dembaka ñëwé ñun dañu tacc ak les mains haut parce que dafa nek la am tane bijou bam tane vraiment luñu Dembaka defal ñun dal wax deug yalla amuñu luñ koy fayé luddul diko ñaanal yalla rek diko remercier ci ay projet mu gën ci jëm ci kanam qualité bi qualité bu baax la parce que dernière génération la moy dernière génération bi mom lañu Dembaka jox ndax man jégué won na ñi nga xamantene ñoy autorité locale yi don leen jappalé dans le domaine de la communication au niveau de Malika mu nekkone qualité bam tane bimu ñëwé ñun tek nañ ci sun bëtt da gis nañ yenen qualité yi ndax ñun dañ daan dem ci stade yu bari di sétane ji ay match di tamit dugg ci internet bi di xol yan moy qualité yi mais qualité bi ñu am sous tribune amone équipe nationale dina fi laqatu ci di entraîner ndax fi TFC Tengej Football Club Generation Foot ñoon ñep dañuy ñëw di entraîner fi buñ leen waré recevoir bir Dakar waaw message biñ koy lancer à l'endroit de EDK moy Dembaka luñ bëggone mu gën ko dolé rek moy mu comme partenariat la ak la commune de Malika ñu am tribune buñ amé tribune gatcha galama amatul leneen luñ koy wax parce que il a investi au niveau de Malika 11 infrastructures yam tane mënuñu ko fay bo xolé tout récemment demé wala après demé war nañ inaugurer le marché de Malika lepp Dembaka mom moko def bo xolé il nous a promis un lycée c'est Dembaka mo réfectionner la commune la mairie en l'occurrence foyer des jeunes maison de la femme may ñu 170 emplois sans la nu mayone bam yag mu mayone 70 emplois lolu yep EDK Dembaka mom moñ ko defal projet ñu li man dinañ tabaxal un camp de sapeurs pompiers une gare routière ba nga tane lolu vraiment ku lako defal ak partenariat bobu muy RSE bi wax deug yalla on s'en réjouit et Dembaka souf suñ ko jox au niveau de Malika Malika dess jarignou ndax ñun mënuñu ko won defal suñ bop mais comme doomu dekk bi la muy doomu Sénégal bëgg ligéeyal dekkam ñu jox ko souf ne ko demal waxtaan ak wa Malika mu ñoo waxtaan ak ñom defalal ñu lolu vraiment on va dire que s'en réjouir de Dembaka motax ñu koy ñaanal xamni Dembaka limu def au niveau de Malika vraiment on est satisfait nous les Malikois en l'occurrence la jeunesse nga xamni bijou bi muñu offrir wax deug yalla c'est un bijou ba nga tane wax deug yalla amuñu leneen luñ ci wax ludul len rek luñ bëgg mu daliko moy mu defal ñu un projet de tribune ñu xamni am ya un tribune couvert et un tribune découvert
nek conseil municipal deuk Malika judo fi yaro fi magge fi Malika dafa nek une petite commune am yo xantani sunu budget man nako mu bari lo xantani aussi monuñu ko ci sunu budget kon liñu mëna dimbali moy état ak partenariat EDK nak ak Dembaka nek un partenaire bo xantani dafa ñew ci waxtu bimu wara ñewé té jox nañ nit lu ëpp lolu té réaliser wu fi li fi Dembaka réaliser muy le foyer des jeunes yalla dogal na réseau social won légui def nañ ko R plus 1 bokku na ci infrastructure yi nga xantani mënañu jappalé ci suñu budget apporter ñu ay recette ba buñu waxé bégguñu ci moy goré wuñu ndax lo xantani mëna loko sa bop bu la ko nit défalé muy partenaire té nekul nak obligation motax ñu sax ñu tuddé ko don ndax amul dara lu ko teunk wala lu ko ñett mu def ko par force ndax ñun joxuñu ko xeyna délibération lañ ko défal rek wa man moobu mujj bi mu koy wax rek moy exemple pour ñeneen ñi wara ñëwaat mam anta gadjega dañu doore won ci lu ndaw yalla diñu dimbali nak ba tay defena ne li fi nek ci ay jigen bari nañu lol ndax am nañu ñaari équipe ba ñetti équipe bu xamne yi ne buñu soxla serial ñoo ñukoy defal te bu jekk buñu amé ben saaku sax duñ ko mëna agal mais tay gis nga ñi ñoy mak ñi ñoo fondé maison bi ñom ñoo fi jitu ñoo fi nekkon demb ak barki demb di liggéey ci serial tay yalla defna am nañu ay relève ay xalé yo xamne tay ji lu ñi doon liggéey ben xéñ ñom ñu koy liggéey ñaar ma sha Allah ndax seeni doom lañu kon yokute amna ndax lo gis rek bo ci yagge da nga ci xam lu ci kenn xamul mais bo ci yagge sa doole day wañéku da ngay bëgg nak jangal sa benen doom bu ëllëgé mu mën li nga mën sant Yalla rek ndax bâtiment bi mom ma sha Allah monsieur le maire mo waxtaan ak Dembaka Dembaka tabaxal ñuko tabax bu sedd xol ndax nit ki lu muy def te diko def ci yéene day am solo te def ko def ak yene dafa yene jigen ni dafa bëgg jigen ni avancer mo lolou motax tabax bi boko xolé sax sa xol day sét liggéey yiñ fi liggéey non la amé solo ndax jigen yamuñ ci moncéré ak tay rek dé am nañu formation yiñ leen di défal ci xam ngeen dëkk bi légui sey tas yi dafa bari su ngeen joggé fi légui su ngeen yégué ci kaw di ngeen gis né ñong fa dajalé ay délégué de quartier dajalé fa ay kilifa di ñu pour ñu waxtané sey tas ci kër yi bu yalla sak dañu nek ci activité sa yo ñëwé ñi def transformation fruit légui ñu nga feulé xalé yu lompo ñi sax amal nañ leen sunguf améliorer bo xamné boko joxé sa doom wër wala ñaar wër bu lompo ñon sax dina yokk am nañu timit ay ba ci mag ñu neew doolé yi sunguf bo bo leen ko jox ndax sunguf bi amna ñëbbe amna gerté amna mbokk amna dugub am nañu timit luñu wax ngurbaan ngurbaan bi lepp luñuy soxla ci ngurbaan rek amna ko do dem di woli gerte wala ngay def dara da ngay ñew rek tal sa ci mu bax nga laax mu doon ngurbaan bu soti ma sha Allah liñuy def mbey mi tol baangi non tol bi tuti na torop mais dafa am solo ndax école la ndax lutax mu nekk école moy tol bi fi lañuy tagate goor ñi
tagat fi ay jigen pour ñu dem ci seen tool yu mag yi pour mëne fa bay lutax ñu diko def moy gis nañ ne mbey yi am légui dafa am toké mbey yu bari day am engrais am toké produit chimique fi nak dañ lay jangal bio tay bo fi witone ben légume mën na am wèr du yaq mais yenen légume yi boko wité bo amé une semaine rek commencé ne wala ñetti fan té lolu yépp bëgg wèr bu yaram ni amnañ sel de valeur bo xamné dañu lekkalé baykat yi transformatrice yi ak restauratrice yi ñom lañu lekkalé su baykat bi béyé mais nak bëgguñu dara lo xamni dafa am chimique liñuy bay yépp do am chimique demba kara limu def ci dëkk bi yépp yal nako yalla fay ndax bu ñepp defoon né mom kon ñak liggéey yu ndaw yi dana wañé ndax bu féké yalla dafa def nga nekk ci réew di liggéey ba yalla may la nga am ben kom kom bi war nga tib ci kom kom bobu wacce war ko ci réew mi su ko défé réew mi yokk mais bu féké réew da ngay top di jël rek jëmé kaw dimbali wo kenn mais demba mom lool daluko ma sha Allah mu ngi jappali ñep lima koy ñaan jëk ñaanal moy wërgu yaram ak fan wu gudd ak yalla yokal ko ay xéewal fu mu bëgg égg moko xam yalla nako fa yalla yob te mu jikko jik njabotam jik réew mi mbaka da liñ koy doli moy suñu ciéré yek suñu transformation fourier légume ak céréal bi dañ koy liggé ba par duñu am fuñ ko jaayé té mom amna place yo xamné war nak fu mëna jël jaayal ñuko ñu bëgg nak dafa ak mom partenariat su soxlaaté lool mu ñëw Malika ñu défaral koko bëgg nañ tim nak xamna né amna financement yu muy def bëgg nañu finance suñu jigéen yi nak ñu gëna liggé mu yokal leen financement sama xel ci limay dem moy ñu santat yalla jull ci yonenté sallallahu alayhi wasallam sant waju gi nga xamni ñoo jitt woon santion marché bi té amna ño xamni tay fekké wuñ ko ñu di leen ñaanal fa ñu né yalla na leen gënal fi mu tuddé ñun ñu fi doon xaarit nak di xaar yalla ba li tay fekk ñu fi yalla nañ ko muuro ak suñu njabot té lu fi way jaay amna jarté barkel bi mu ko yagge bëgg wona fi ku né am ñoo xamni ñew nañ ci sax tok ci ay place jambu da taxul mu soti mu wax ak ñoom digge ak ñoom ngir bëgg ko ko défaral marché bi mo xalé yi mu andal da taxul mu soti waye nak lu jot day yoom bi muy muñ di xaar yalla dégg ci lu nekk nak muy mama sal gadjaga dégg ci lu nekk ci marché bi mais mu tok di muñ ñu nit ñu dacc lu ne ñun ñi fi doon jaay and ko ak mom di xaar yalla rek waye ñu tok di muñ ba yalla bolé ko ku nan dem ba ñu koy ñaanal yalla mom bu mu man len su dewe ne yalla man duko ay bâtiment di daanu suñu kaw sengi di daanu suñu kaw ñu bokku ko muñ ba yalla indi li tay kon dañ koy sante yalla sante nak ki nga xamni moy Moussa Lamer ak partenaire bi nga xamni mom la ko yalla bolé ba mu joté lepp yom muy dem ba ka xana gudd fan gu and ak wër lé yokuté ba yek lepp lu fay son rek yalla bu mu wé ci barké yonenté ñi nga xamni ñoñu defal li nak ñun xam nañu lim ñu defal ndax ñun xam nañu fi ñu nekkon ak fi ñu indi ndax bâtiment bi bini fondation bi rek ñun ñu fi togon ci marché dafa yenn gis nga sengé be mu ñu ñuk defal rek pour ñu dem tok fa xaar pour ñu defal bâtiment ma sha Allah waaw ma dembaka moko defar bi mu ñëwé ni ñu jog leen pour ñu defaral leen dañu defaral seng bu ñu tok fu muy fi ñeen ñu fekk legi ñu tok ñu tok fa bu bâtiment bi tay bâtiment bi ñun ñi togon fekke matériel bi fi ñew ak li fi dugg ak liggey bi ni mu mel gis nga bu soxorul nak da nga nan yalla am ko ma sha Allah gis nga ñun ñi fi ne am nañu yaakaar ñun da nañ liggey ba retraite suñu room liggey ba retraite ba suñu sa ta nombre place yi comme yalla ak yalla comme yalla ak yalla waxatuma nak ma sha Allah liggey bi ma sha Allah yalla nang ko mourlo ak sama njabot ñom ñi fi liggey muy ki nga xamne moy dem ak Moussa Lamer ak xalé yi mu andal wa maire bi yep yalla na leen yalla muy gudd fan ak wërëgël ba li ñu bëgg ci dëkk bi yalla nako yalla yombal do yalla dogal nak liggey bi commencement ba légui ko suñu ben jour bo xamni ci
liguey bi ñu ci sante monsieur le maire ñu ci sante Dembaka waye tamit ñu ci sante entrepreneur bi nga xam ñu joxam parce que mënon nako ko jox tamit ñu liguey ñu liguey doga satisfaction ñu ngi jëkke ci abri provisoire parce que binu defale du projet bi ñoy dafa fekkon fi hol bo xamni ñu ngi doon sax daal binu commencé liguey binu defare abri provisoire ba paré jigen ni amna ño xamni nenam dañ ñuy nax fi la ñu bëgg teyé parce que ab nan ko défaré na mu muccé ay yaakar na ni loolu mo ñu taxo mu jox ñom déjà fofu amon nañ satisfaction bo xamni gëmon nañ projet bi fa lay yam kon ñi doora ñew nak ci le projet proprement biñ ñewé ci le projet proprement di tam biñ tabaxé ba bo xolé ci région de Dakar nga xol ci département bi ol yu mel ni am non am liguey bi mom li jotta paré am nañ ci satisfaction mak li jotta paré mom am nañ ci satisfaction mak mais li dess bu mané gawal loxom surtout sanitaire bé pour permettre bu famille duggé man fa am accès pour que dina baax trop.